ملا فاما سامبو ماي نيك في ليدر سيري ديري اي ولاف لاي اي غانجول غانجول لاي فاما وا موم جانكار لا موم فريما ام نيو خامس دا نام خوت جيت ناخ نيما توتي بيم جودو دا فا فيك بابام نلاو ريب لو ني ليغي في داك ميم ديفريزاج اوسي داكوي ديف لو بوري موم موكاي ديف فاما موم جودو غون نيك خالي صوب ki xalé xana bu ma amé ay 8 ans je pense que bobu la duggu école bama duggé bamay démé sem 1 ci la arrêté wa bim bido yalla dogal bim bido dafa fekk papam nelaw légui ñu bokk fi nek di daano ko jox sama passion la bëggone ci vous me commencer di lettuntu ci kër gi ma fekk ci bëgg bëggam ndax xalé xam lu may bëgg bëggam ma fekk ci bëgg bëggam muy lett di lettuntu ci kër gi di lettuntu ba yalla dogal mu dem salon lepp loko won rek da ci farlu quoi bala mo di nga lol tout pour bala mo wacc même ce que mënul à 100% aussi dina ko mën à 90% wa mom mo defa jambar la ngi liggey bu baakha baax wa mo bokk na ci mi élève yi nek ci classe dina fi def ay torsat dina fi def ay tres dina def ay simpot dina def tire bouchon lepp lay def dina def renverse dina def lepp lepp luñu liggéey fi dakay même défrisage bi aussi dakoy def lu bari mom mo koy def ñanna après am sama yif bop sama entreprise bop en même temps tamit bëgguma di arrêter di encadrer xalé yi de bëgg na même que suma amé sama salon bop sax en même temps nek di len encadrer di len gëna xamal lo xamné sama projet la ma ko défal suma bop jënd sama kër suma amé lu bëgg duga ci sama yaay suma fan franchement mo sama rêve de yalla nako yalla réaliser nak ma ngi remercier wa bureau ba chef de children parce que ñom ñoo tax ma mëna oser man taxaw fi parce que fekkone avant la duma am fi ci taxaw fi franchement ma ngi remercier bu baax liñ def ci man bari na mënuma leena fay sax franchement